ndeysaan macha allah. ci mooy teen bi. oh. maanaam fii lañ ko doon fetale. oh fii lañ ko doon fitale. fii koñ bi nii. waaw. dina ko fukk see ak ñett ak ñaar. aywa loolu metti na di. fii la woon. fii ñoom àll woon dañ nekkoon. waaw ndeysaan. àll woon dañ nekkoon. est-ce que. ñu woo waaw koñ bépp sax lañu woon. waaw waaw ndeysaan. ñu wooyee di leen nee na ngeen ñëw seetaan ni ñu koy def. ah. léegi bi ñu ko tekkee ci garab bi fi la nekkoon. ñu teg ko ci garab bi nag léegi di ko fukki officier ak ñaar ak seen sew ko ñett. ndeysaan. commandant bi di digle. garab gi moo nekkoon fii. fi la nekkoon waaw. fii kii bi nekk ni waaw digle commencé 5 4 3 2 0 ñu tiré. aywa ñooy ñu mën a soxal tiiral ci bopp bi kii ci tànk yi kii ci loxo yi. aywa lañ doon def waaye mujj ñu am résultat ndax biñ commencé tiiral rek dañu gis ci jaww ji ay picc ay fas. ndeysaan. est-ce ay nit que war leen. est-ce que defe mooy wax ahlu badar. est-ce que ah. loolu mooy résultat foofu yi fii lañ ko gasaloon pax ma. ah fi ñuy wax espèce de four bi. waaw déedéet bokkut ak fóot ba li ah pax ba la tey boo xamante ni. waaw. dañ ko gasoon def ci ay matt. di ko taal ba mu xonq ci rëy. di teg ci ay bant rek ci suuf ne ko ñëwal jaar. ah mu dugg ci biir. ci duggee nag ci la sëñ Abdoulaye Mbacke nee na kilifa bu ne fekk na ko. Cheikh Abdoul Khadr Jeelaani ak Cheikh Ahmad Tidiane Sharif ak ñëpp. ndeysaan. waaye Soxna Jaara mu ñëw génn ko ne nga dem liggéeyi sa liggéey def na. pax mi moom léegi da ngeen ko kii waaw fi la nekkoon waaw. da ngeen ko fat. waaw xam nga dafa yàgg 1895. waaw. booba en ligne gum kër gi. dëgg la. boobu jëndagum fii. ndeysaan macha allah. kii mooy Imam Fall. ndeysaan. fi la néeg bi nekkoon nit néeg bi nga xamante ni dañ ko war tëjoon ak soldaar yi moom rek ñuy naan di dox di ko buusi sàngara si. aywa di fecc di ko wër moom dong mu nekk seen biir. waaye nee na mi ngi xool ne comme rek raqi ba ko àtti nañ ci mbagg yi bind. waaw moo tax du jàmbat. ndeysaan. waaw fii la woon ci ñetti xew-xew daal fii la amoon ci barab yi. kon béréb bi mu fi la lépp lu rëy. fii nag mooy teen boo xam ne ndox moo xamante ni moom. waaw. Sëñ Saliou Mbacke ba mu mosaan dem Sénégal ba fekk ko. ba koy siyaare. soo ko jotee ndox mi. day jël ndox mi dem denc ko ba noppi doo ko ñuy wax ak nit ñi. ndeysaan macha allah. maanaam ndox mi ndoxum barkeel na boo xamante ni daanaka am na ay kilifa yu bari sax dañ koy ñëw guddi. ndeysaan. ñu ñëw di ci cët ñi sax ay jullit. wallaay ndeysaan. wallaay. ah Imam macha allah vraiment lii. alhamdulilah tey nag sant yàlla bu baax a baax. booba kenn moomu ko waaye léegi nag ci lañ ko jënd tabax ko. jumaa ji ne wala dëgg la lépp lañ ko jëndee. jaan xaadir laayeen ak gabone yëpp. ndeysaan jullit bi ñëpp di fi. moom loolu la bëggoon. ñu ko fii fetal. ñu ko aaye mu julli. ndeysaan. tey jii moom na ko. moom na ko balay sa buri. waaw 1 milliard 350 mille lépp moo yoroon projet bi. ndeysaan. liggéey bi lépp. est-ce que tàmbaloon yoo xamante ni pour ñu defar ko rek jafe-jafe woon. daanaka gabone ko moom man liyoo ko ay studio. ñu toj lépp nag daaneel ko yëkkati ko nii. ndeysaan. macha fii nag allah. fi la jógee dem Mayumba. maa yomba wax. waaw fi la jógee dem Mayumba. 800 quelques kilomètres. ndeysaan. foofu la amee juróomi at. doog faa jógee dem Lamban nag fa la amee ñaari at. su lu topp tuuti rek daal di doog a ñibbi Sénégal ñu nekk juróom-ñetti at yu manqué tuuti. juróom-ñetti at yu manqué. waaw fii nag ba njëkk mu fi ñëw. mosquée centrale gi lay en face. foofu ci ancien combattant yi fa lañ ko jëkkoon a yóbbu. fa la nekkoon tubaab bi daan ko fekk di ko jox fukki dërëm yooyu ñu ko jox par weer. waaye suñ ko mosaan jox fukki dërëm yi da koy suul ci suuf. comme ko daan suul nag tey jii mooy ministère des finances. ndeysaan. mooy trésor public lépp lu ñu leen ci xaalis foofu lañ koy lijjantee. wallaay. loolu bokk na ci kiimaan yi. ndeysaan. la jóge foofu nag ñëw fii. waaw ñëwee fii nag ginnaaw événement yi dañ ko yóbbu Mayumba am def juróomi at Mayumba dafa sori. wallaay. loolu sax. macha allah. waaw fii daal moom. Mbàkke yaaram. wallaay ndeysaan. teen bi rek sëñ bi bàyyiwu ko fi woon. teen bi. bàyyiwu ko fi woon. ndeysaan. quand kii la woon rek. waaw dafay nekkoon doon jaamu yàlla. nit ñi ñëw di siyaare si nag. ñooy jël ci suuf si. dëgg la. bu ñu dee jël suuf ba jàgg na mu génn ndox. génne ndox. waaw ñu yàqatal ko defaraat. tey wallaay nekk teen bi. gis ngeen ko de ndox maa ngi ni mën dem. ci école tey bu robinet dëjee nag. waaw bi yëpp. ci la ñuy roote. waaw ca du jeex. lay la laa. balay sa buri. kenn du moom. ndeysaan. kon daal fii jàmm na fi yàlla. quelque temps fii moom def na fii. ñetti weer la toog. ñetti weer yu toog. mais ñëwul rek ñu jim ko fital daal dañ koy bàyyi. dañ ko bàyyi fële. fee lañ ko bàyyi woon ca ancien combattant. di ko surveiller xam nga dañ ko bàyyi dañ koy xool di ko surveiller. waaw. chaque fin de mois ñëw jox ko fukki dërëm.
moom bu leen mosaan seen ñëw sax di ko jox bu leen dogal ndax bëggul tubaab yi fekk ko fi muy jaamoo yàlla tubaab yi tam gis nañ ne bu sëñ bi bu ñuy indi fukki dërëm yi sëñ bi da leen dogale ñoom da jàpp nañ ne sëñ bi xaalis bi la bëgg dëgg la kumba googu moom seen biir waaye bu ñu ko joxee rek day bàyyi bañ dem mu daat koy suuf ndeysaan lay def quelque temps donc la ko def daal di ci lañ ko andi fii nag bi ñu ko fi andi dañ ko waajare noonu ko doon waajal pour nañ ko fichier benn yoon waaw mu jeex ndeysaan biñ ko jéemee fichier fetal ko fukk officiel ñett réussirul ñu daal di def benn camp noonu lañ ko def benn camp bu ñu ko fay gannaaw bi nag nañ ko sànki gannaaw kenn mënu ko fetal kenn mënul ko dara kon nañ ko sànki ca fu sore 1800